ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه والرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax di leen bala xaqate ko bale tey ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal te yàlla na jéggal xeetu sayyidina Muhammad wépp alayhi salaatu wasalaam. fàttalante yi ñu baaxoo fàttalante ak yéen donc ñoom yéen a jërsi ci te di ko jëmewaat ci gan gu tedd gii nga xam ne noo ngi ne ci ak ganaleem ko. lu gën a soññ suñu bopp ci taxawaay bi nga xam ne moo nu ci war tey jëme soññee bi na tey ci lis ko war a ganalee. waxtaan yi bu jiitu woon waxoon nañu nan la ñuy teroo gan gi, lan lañ koy terale ak lus di wut ci moom. kon ginnaaw ñëwoon nañ ci ni ñuy teroo gan gi, nu fas yéene fàttalante as lëf ci niñ koy terale. bokk na ci teraanga yi gan gi gën a soxla muy teraanga yi rukoo ak sujjóot ak tàllal say loxo di ñaan sa borom ak tuub. teraanga yi jaamu yàlla ci gàttal mooy teraanga jëm gën a soxla ku ko terale. bu doon gan gu yor jëmm ju ni gis sañ nga ko laaj ne ko gan sàngam loo bëgg, ndax ndawal nga bëgg wala ceeb nga bëgg wala warga nga bëgg wala kafe nga bëgg, sañ nga ko laaj mu bëgg. weeru koor nag bu doon kuy mën a wax ñu di ko dégg bu ñu ko laajee la bëgg li muy wax mooy jaam yàlla. moom loolu mooy teraanga ji bëgg ku ko terale. gan gu ne sañ ngaa wax la nga bëgg ñu defal la ko ngir mu doon teraanga ci yow, waaye weeru koor teraangaam ji bëgg ku ko terale mooy jaamu yàlla. bu la fekkoon yow jullit bi nga doon ku farlu ci jaamu yàlla, bu weeru koor ñëwee gën a la dëgëral farlu googee ci biir weer wi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon loo ci def ñu ful ko, lu baax loo ci def rek yàlla fulal la ko. kon ki woor dañ koy fulal jëfam yu baax, te lu baax lu gën jaamu yàlla amul. kon ki nga xam ne moom tàmmoon na jaamu yàlla nag jekk weeru koor ñëwee daa war a dëgëral tàmm googee góorgóorlu ci bu baax. bu dee koo xam ne tàmm goo nit war naa tàggatoo ci weer wi góorgóorlu ba tàmmee ko ci ba nga xam ne bu weer wi jeexee jàmm wéyal ga du ko jafe. ndax am na ci sama maas ñu bari ñoo xam ne luñ sàggane jaamu yàlla bu weeru koor ñëwee moom ñuy jaamu yàlla. ndax dañ koy taal ñoo yey nag wax weeru koor moom amul xëy ndékki amul añ bëccëg. kon ku ci dal jaam yàlla yey na war na, ndax boobu dërul da ngay wéet loolu loo tal leneen. weeru koor bu ñëwee ñëppay baax. kon yow mi nga xam ne da ngaa sàgganoon jaam yàlla war ngaa góorgóorlu ci weer wi di ko terale li mu bëgg ku ko terale, te góorgóorlu si nag fexe ba tàmme ko ci làggal ci say cër, tàggat ci sa xol ba bu weer wi jeexee yi wéyal gi du la jafe nga bañ ko bàyyeeti. ndax weeru koor kat daa ñëw ngir di jaajëfal si ñi ne ci kaw yoon wi tey jubal, aka jubbanti ñi ne ci kaw yoon wi tey dëngal, waaye di teggee ci kaw ñel wi itam ñi wàcc yoon wi di leen tegaat ci yoon ñett yooyu dong moo ko fi indi. day ndigalul suñu borom loo xam ne yàlla da ko gàll ci sunu loos ngir bëgg nu ragal yàlla. kamaa kutiba ala llaziina min qablikum la'allakum tattaqun. ragal yàlla nag ki ñu am yaakaar ci moom ne def na ko mooy kii la dàq jëfe ndigalul yàlla.
gën laa mën a wattandi ay tereem itam te kooku ki tege ci aw yoon nag tey jubal kooku lañ mën a yaakaar ci moom lool kon moom daa ñëw ngir dëgëral ñi ne ci yoon wi tey jubal comme fekkoon ci ndigalu sa borom rek dañu fedd leen ndigal loolee gën la jaa saxal gën la jaa dëgëral gën la jaa encouragé ni nga koy xam mooy ni Sëriñ Tuubaa wax ne muazzaman xinda rabbin la sharika lahu wa xinda ahli tuqaa wal xilmi war rasadi weer wi ak màggam ak darajaam kawe na lool fa kanam suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko sàkk te farataal ko julli waaye noonu la kawee daraja ci ñi ragal yàlla wa inda ahli tuqaa noonu la kawee daraja itam ci borom xam-xam wal ilmi waaye noonu la kawee daraja it ci ñi nga xam ne dañoo ne ci kaw yoon wi tey jubal wal ilmi war rasadi wa inda ahli tuqaa wal xilmi war rasadi kon weeru koor daa ñëw ngir di dëgëral ñi nga xam ne ñoom ñi nga woon ci kaw yoon wi tey jubal daa ñëw ngir dëgëral seen taxawaay boobu ñooñu dañuy yàkkamti weeru koor lool ngir yëg gu ñu yëg ne seeni daraja mi ngi dolliku seen diggante seen borom yàlla nañu ci yàlla boole waaye daa ñëw it ngir jubbante ki nga xam ne mi ngi woon ci kaw yoon wi tey dëngal ndax léeg-léeg nga seen ko am day ne ci kaw yoon wi ba noppi waaye na muy doxe bokk na nes ko digal mu doxe ko kooku it weer koor da koy jubbanti ndax moom daa doon koo xam ne ba defee lu baax tey bu subaa mu woon ginnaaw lu baax la mbaa ba defee lu baax tey dugal ci lu ñu bokk loolu lépp ci dëngal la bokk kon weeru koor daa ñëw ngir corriger kooku wane ko ne du nii la waaye daa ñëw it ngir teggee ca kaw ñell wi ki wàcc yoon wi ngir delloosi ko ci kaw yoon wi ndax aw ñell dimul fenn aw yoon képp a jëm barab foo mën a jëm jëlal la yoon woo fa jëm rek te bañ koo wàcc te bañ a taxaw ci àgg ca dëkk ba nga jëm waaye soo jëmee ci dëkk jaaroo ci yoon mbaa jaaroo ci yoon woo fa jëm mbaa jaar nga fa waaye doxoo yooyu bi amu ci benn bu lay mën a tax a àgg kon muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal xilmi war rashad léegi nag mu des ki nga xam ne moom yooyu ñu wax yëpp dafa ci woon benn kooku moo war a gën a góor-góorlu ci weeru koor ci jaamu yàlla am na koo xam ne weeru koor a koy boole julli bëgg dem digg naa ko koo xam ne lam noonu wax xañ ne tooñ la jublu woon moo ko gis mu bind ko ci téléphone am daan ne weer bi dañ gis koo xam ne bu le xaamee ne allahu akbar yàlla dana ko wax ne ko namoon naa xanaa tooñ la jublu waaye li mu jublu wax rek mooy dana am na ñoo xam ne seenu julli koor ba koor lañ les koy xam ngir gëj buñ koy gëjee def te loolu amul njëriñ ab jullit deful lu gën a ñor ci kaw suuf jaamu yàlla ndax moom képp a tax suñu borom bind ko daa am loo xam ne léeg-léeg saytaane man gum nu man ak nu nit topp gu ñu topp suñu bakkan ak suñu bànneex ak adduna ak ñàkk a tal li ñu war a tal dañuy yóbbu ci dimension yoo xam ne nañuy xalaate bokkut ak na yàlla bëgg ñu di ko xalaate waaye ab jullit li mu war di yéeg waxtu bu nekk mooy xam ne jaamu yàlla képp a tax suñu borom bind ko moo tax mu indi ko ci kaw suuf amul jeneen yitte wala jeneen yilla ju tax wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun amul leneen yàlla néewul fenn dama leen wàcc ci kaw suuf pour ngeen di liggéey wala ngeen di lekk ak naan wala ngeen di takki soxnaa ak denc ak ngeen di ay doom déedéet loolu lépp wax naa leen fii ba tàyyi ne bañ a toog loxoy neen moo ko boole siif yi loolu leen siñeel yu daan wax bañ a toog loxoy neen moo tax nu boole ci doxi yitte lekk ak naan denc ngénte liggéey dox bokk yu yëpp bañ a toog loxoy neen moo ko ci indi waaye li ñuy tax a jóg mooy jaamu yàlla bu dul woon ak bañ a toog loxoy neen julli guñ julli dañ fay toog di xaar ga ca topp bu ñëwee ñu julli ko toog xaar ga ca topp ba ni sunu dund di jeex kon ku ne ci kaw suuf doon ab jullit gëm yàlla ba tax di fooy jaam yàlla xamoo sa bopp mbaa xamoo la la yàlla digal te ñaar yooyu benn wóoru ci ku ñu woy ab jullit war naa xam boppam waaye war naa xamit liñ ko digal loolu
waaye umpule ndigal suñu borom boole umpule sa bopp itam loolu dara àdduna jëru ndax lu ci ne ak cànkute lay jural borom gan gii nga xam ne ci lañ nekk nag lim bëgg ku ko ko terale mooy jaamu yàlla waaye nag léeg-léeg nag am na ay gàllankoor yu dox suñu diggante ak jaamu yàlla googu nga xam ne moom la gan gi soxla ci noonu te fekk suñu bakkan a ko waral bokk na ci li mën a gàllankoor jaamu yàlla googu junjoon naa ko ajuma jële weesu sëriñ bi dinu ko tere nee na bu weeru koor ñëwee nañ góor-góorlu ci sàkk ngërëmul yàlla ci moom ngërëmul yàlla nag ni si koy sàkkoo mooy fexe ba bari tuyaaba rek tuyaaba ndax yàlla ginnaaw yërmandeem jam moomal boppam te di ca doxee coobareem li ñuy àtte ci nun mooy sunu taxawaay sunu digganteeg ndigal lii mënu digal nuñ ci dox nuñ ko téye woon nuñ ko doon sàmmee nuñ ci doxale woon nuñ ci taxawee woon ban taxawaay lañ ci am fa man saqulat mawaasiinuhu fa ulaika humul muflixun yàlla noonu yàlla boole ci ñoom wa man xafat mawaasiinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun yàlla noonu yàlla musal ci ñooñ yàlla foofu rek la nekk ak nun la ci des coobaram la cee doxale kenn ku nag am nga sañ-sañu di ko ñaan waaye nag fi mu nekk moom foofu amata bàyyi xel te mooy kenn ku ne ci yéen bind naa ko wax ko la tax ma bind ko wàcc ko ci kaw suuf di ko liggéeyloo ne ko defal lii bàyyil lii soo defee lii ma jox la lii soo nanguwut a bàyyi lii ma defal nii la des kon ci nun la dese kenn ku nekk loo def yàlla boole na laa ñuy noté jëf jooju donte bu ko def ruuy du tax dara rëcc ko waaye ci maandoom boo naa ñaari malaayka yoo xam ne ñu ngi bind say jëf soo defee lu baax ñu bind nga def ab safaan ñu bind bu sa dund matee ñu leen roseer dellu ci seen borom yàlla jël sa liggéey ne fa tegg di xaar nga ñëw lu mu yàgg-yàgg da nga teew boo ñëwee ñu jël jëf ya teg ci balaas jëf yu baax yi tege nii jëf yu bon yi tege nii lu wat yàlla jëflante yow loola su lu baax li diis gënee diis lu bon li nga texe mooy fa man saqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun yàlla noonu yàlla boole ci ñooñu waaye la ca des bu fekkee daa gën a diis lu baax yi nag yàlla noonu yàlla musal ci loolu kon foofu ab jullit war na ci bàyyi xel léegi nag bokk na ci liy diisal ay balaas yu baax muy gan gu tedd gii nu nekk taxawaay bi ci jullit bi am weeru koor wii nu ne bokk na ci di gaaw a diisal balaasi ab jullit ba mu mën a am ngërëm lu yàlla ëllëg ngir taxe loolu jullit ñi dañ ko war a xam la ci gën a ràññee ko nag mooy fonk ci jaamu yàlla weer wu nekk la baax waaye wii da ci rawati ndax moom daa am jeneen tawfeex ju la ci suñu borom defal mooy boo ko ci fonkee da nga ciy génn rek far tàmm jaamu yàlla far te amul benn weer bu am occasion bi weer yu am ngir mën a tàggatu ci jaam yàlla weer bu moo doon ma nga jaam gàllankoor wala ay xat-xat waaye weeru koor moom da ngay xëy ba jant bi sox sa xel du na ci lekk du na ci naan te nit ñi daa bari lu leen di gàllankoor tey jaar ci diggante boobu daa bari lu leen di gàllankoor tey jaar ci diggante lekk ak naan te wenn weer lañ fi xam wu ko am muy weeru ramadaan yeneen weer yi ci yëpp am na lekk bëccëg am na naan bëccëg kon occasion bi ñu am ci weeru koor amuñu ko ci benn weer dañoo war a exploiter occasion boobu nag ngir xam ne am na lu yàlla bëgg na léegi nag tuyaaba ji bari jooju ñu lay wutloo ci biir weeru koor mboolem lu koy xañe rek jullit bi da ko war a moytu ndax lu ko mën a xañ jëru ko ci moom lenn ci yi ngay xañe nag sëñ Juwaar dimbali nañu ci wax na ko nga ne yow jullit bi yow mi nga xam ne bu diglee nga def ngir bëgg a jariñu bu teree it nga bàyyi ngir bañ a loru na nga xam ne baril ab jëfandiku ci weeru koor day xañu tuyaaba baril ab jëfandiku ci waxtu dog ak ci waxtu xëdd day xañe tuyaaba lu naqaree dégg la ci njaay di nag wala tukassiri suhuura wal futuur mumtali al badni fa tuxram al ujur day xañe tuyaaba
da nga gis koo xam ne fi mu nii rek ci bëccëg bi jant bi soo ko lu mu romb dana ko jënd lu mu romb rek yanu yóbbu lu mu romb jënd dana ci marché bi wala mu ne ci yoon wi lu mu romb xel mi ne ci mu yanu bokk yu baale te amaana sax bu dogee lu ci bari du ko tal ndax xel léeg-léeg mu ne ci loo xam ne soo demee ba sañ ko biir du ko taw ngir ak ñàkk way fam bu rombee mburu yanu bu rombee mango yanu bu rombee orange yanu bu rombee soow yanu lu mu romb luy jaay rek lii de des na ko soxla bu ñu dogee moom xanaa mu wut ci baale yanoo ba dis gann bari ab jëfandiku ci boo dogee ak jóg 4h30 wala 3h di xëdd jëmale fajar lu ci nekk day xañ nit tuyaaba xëdd daa am heure sallallahu alayhi wa sallam moo digle woon ñuy xëdd ndax sunna la su barkeel tasaxaru fa inna fi suhuri baraka déen xëdd yéen jullit ñi ndax yàlla def na barke ci xëdd te moom yonent bi da ko daan def kon lu mat di def la waaye xëdd daa am heure bokk na ci sunnay koor yéex a xëdd bokk na ci sunnay koor rek gaaw a dog waaye lu ci nekk bu waxtoo jotee waxuñu yeewu 3h du matin di lekk jëmale 5h nangam loolu du xëdd reeraat la tudd mbaa nen na ko mën tuddee waaye xëdd moom mi ngi tàmbali juróomi waxtu ba fii jàpp di jotee jamono yii yaakaar naa bu ma jumut du sori 5h31 wala 32 léegi bu 5h pile jotee nag am nga fanweeri minutes yi dox sa diggante xëdd diggante boobu fooy xëdd baax na nu mu gën a jege jàppukaay bi rek gën a doon sunna yow na nga yow 4h wala 3h naan xaaral ma teel a jóg ngir mën a jekku yi fi lu ne nga fel ko ba dafay mujj yow fi ñu naan jàpp jot na sa digganteeg fi ñuy nodde fajar li muy gàtt gàtt doo ko mën a xaar ndax gëmint nooy def gëmint doo nga fa mën a sas kon jëfandiku bu bari ci waxtu xëdd ak ci waxtu dog suñ tubaab ne day xañe tuyaabay koor fa tuxramal ujóor nañ koy wattandiku day xañe tuyaaba ci weeru koor dellu teg ci ne wa kullu man amla batnahu taam wa aksara shurba alayhi wal manaam fa innahu maha albahimati stawa isfaatuhu xayrun kasirun fa tawa képp koo xam ne da ngay feesal sa biir aku ñam ci waxtu dog wala ci waxtu xëdd dal ci it di feesal sa biir akum ndox moo xam ndox mu man doon nag ndox mu sukkar wala ndox mu ñuul soo ko yëgee ak soo ko yëgul jamono yooyu yaag bàyyi may yéen a yam yiw wu bari dana la faat ci kaw ñàkk gu saw yaram ñàkk woyof ci jaamu yàlla te ab jullit nag wut sàggan ba yem bàyyi may ci genn anam ndax bàyyi ma kenn toog ko jëf te yurul am xel lu mu xalaat nu mu ko xalaate fu mu ko xalaate rek yàlla ànd na jàng moom bokkut doomu aadama kooku dañ koo wax ne ko na nga teg lépp ci xam-xam ak ci am xel te bu dul dara sax baaxul ci wér gu yaram genn jëfandiku gi ndax fajkat yi dañuy faral di wax ne biir dafa soxla ñett yoo xam ne mënu ci ñàkk benn pour nit ki dund gu dal gu teey mooy daa soxla ñam soxla ndox soxla espace vide boo xam ne air képp a fay jaar léegi nag yow boo jëlee ñett yëpp defoo ñam foo koy waxe ji sa biir da nga ko war xaaj ñetti xaaj bii ñam la war a def bii ndox la war a def bi ci des da nga ko war banoon ndax day tibb ngelaw di jox matières yi nga xam ne ngelaw moo leen di dundal léegi yow nga jël bii ak bii ak bii yëpp def ko ñam ba mu fees dell fu ndox di dugg te ndox bokk ci dundal yaram wi fu air bi jaar te air bokk ci li dundal yaram wi fépp aw ñam bloqué ko ba noppi nga ne bëgg nga am wér foo koy jëlee daa ne bu dul dara sax am xel nanguwu ko ci nit ki reggal kollam ba du mën a taxaw sax julli ñaar rakkaa yu ànd ak teewul te aw yaram bu woyofut julli du ko yomb moo tax sëriñ bi ne fa innahu ma al bahimati stawa isfaatuhu xayrun kasirun fatawa waxtu wi julli bi def loolu yiwu baree rëcc na ko
alag na boppam ci xañ gum xañ boppam tuyaaba ju bari ju mënoon am kenn newut ne mënee su da ñàkk mus dara ak kay faw ñu mus dara mën da ñàkk waaye mus dara ngir am loo dëgërloo ba mën a jaamu yàlla mus dara ngir sàmmonteeg sa aq yaram ngir matière yi nga xam ne ñooy dundal matière yi nga xam ne yaram moo leen kii ñam moo leen di dundal nga jox leen lu ñu mën a dundee yi ndox di dundal nga jox leen ndox yi air di dundal nga jox leen nga bàyyi leen seen espace d'air wa ba'duhum yaakulu akla al-baqri waqta futurihi wa waqta as-sahari hatta yakunu batnuhu saqila sikran jiddan fa zaara qalbuhu masqula nee na lenn ci jullit ñi dañuy lekku nag ci waxtu dog ak ci waxtu xëdd ba dañuy mujj seeni biir diis gann ba duñu am jenn soxla judut nelaw ndax tàyyeel ba nag ñuy woote na dañoo woor fa zaara qalbuhu masqula an sikri rabbihi wa yaddaxi siyaam da koy tax mu ne man damaa woor di woote ne yaa ngi dund weeru koor te yow li gën a fës ci li ñuy war a soxla muy ak jaam yàlla tëloo ko ndax lan ñam bu bari booy jëfandikoo ba sa biir bi fees waxtu bu nekk ba doo amul woyof sëñ bi nee na kooku wax wala yëy fatilan fil xiyaam lu làq dara ëllëg lu toll ne fatil ci aw yiw fatil lu ñàkk solo la loolu nag ab jullit waru ko yóbbe boppam ab jullit waxtu ne daa war di woyof bu mën a jaamu yàlla waaye dara àdduna jërul mu yan boppam loo xam ne yàlla yéen a ko ba loola di dox diggante mu ndigalul suñu borom subhanahu wa taala jërul am na ñoo xam ne ndeysaan bu ñuy ndogu fi boo leen fekkoon ñu ndog da nga yaakaar ñii jëmutuñ fenn dañu mel ne client bu jëmoon garage rek te àgg na jël seen temps lool lu ne ñu teg ko ci seen kanam tàllali tànk bu leen gone jegee sax ñu daanaka ñu xaw ko ngaar toppal fii laa xamul nu muy def mag mu war bu heure bi nday jaay dee sa doom ji laa xamul nu may ndogu nga xam ne dañuy jëpp sax tout tànk yi ngir bëgg a tàll li ñuy def léeg-léeg timis yi nga xam ne moo sës ci waxtu dog yi sax mën naa ñuul kukk ñu doon koo julli mbaa ñu far jaar la fa as ngëment wala ay nelaw yoo xam ne noddu géereen moo leen di yee te loolu lépp jëfandiku bu metti moo ko jural nit ki gis koo xam ne day xëdd bu diis boo xam ne da koy jaral teel a jóg waxtu bi des lu bari mu teel a jóg lool ngir bëgg a jekku xëdd bi ak it bëgg a jël temps ci xëdd bi ba noppi ca nag yàlla jàpp na loolu lépp ba mu noppi ca waaye lam ci daal te mooy tëdd fas yéene nelaw jëmale tisbaar wala takkusaan ku mën a waajal sa xëdd ci 1 heure de temps wala 1 heure 30 war ngaa mën a waajal waxtu julli wii ci fukki minute te fi ñu naan jàpp jot na ak fi ñu nodde fukki minute gën jaa bari fekkee am na lu ci topp amul solo ñu nodd ku mën a ku xëdd ba digg ñu ne jàpp jot na nga door a bàyyi gi wax di yàlla war ngaa mën a muñ nag ginnaaw waajal nga xëdd bi waxtu nangam ngir bañ mu rëcc fukki minute yii nga xam ne moo dox si diggante nodd gi ngir nga jaamu yàlla door a tëdd booy tëdd kay war nga ko mën a mun la muy gàtt gàtt duñ ko xaar dañuy daal di galxandiku daan alhamdulilah rabbil alamin léegi nag nelaw fa war a sës déedéet jullee fa sës yaa fi sësale nelaw waaye nelaw sës ba bu ma nelaw sësum sallallahu alayhi wa sallam du jox ndigal Bilaal muy dugal ci biir nodd gi as-salaatu xayrun min an-nawm nelaw mënta doon farata mukk ba gën ko doon julli am na kooku moom mën naa dégg sax nodd gi ci biir nelaw yi tëdd tàmbalee kii di waxtaan ak mbokkam moom tëdd ndool wala mu yor téléphone am dégg nodd gi naan su ma jógee julli yow lan moo la mën a garanti leen da nga jóg ab jullit du am melokaan woowu man gis naa fii ci Ndakaar koo xam ne daa wàcc barabu liggéeykaayam ñëw këram añ ba noppi soxna si tegal ko ataaya mu naan ataaya daane ko ma gëmm tuuti bala maa gont bu 3 heures jotee te yeewu mu nag ma yee ba mu tëddee ba fii muy wax yéen yeewu yàlla lu ko soob lay jëflanteeg ab jaamam jaam bi moo war a bàyyi xel li yàlla di jëflanteeg moom xam ne coobare suñu borom ci lay dox waaye xëdd ba suur mu leer na leen li tey ñu noddu fajar ba reetut nga tëdd naan su ma jógee naa julli kon la da nga jóg ban garanti nga teg sa loxo bu wane ne da nga jóg xamoo ci dara kon te ngaa def li nga xam rek
ku gisul loo xam na nga def loo xam te it bu dul ngir yàlla it war naa doon ngir yilla ji mooy delloo yàlla njukkal moom mi jàpp ndaal ci yow nga am wéeru mën a jug xëdd te teel ko def lool nag xëdd ba suur loolu lépp ci jàpp ndal suñu borom la wax waaw delloo ko njukkal ci jëfe ndigalam lii door a tëdd bu mënta ñàkk waaye lank bañ faa xaar julli ga yaa ngi xañ sa bopp tuyaaba te weeru koor daa ñëwoon ngir jox nit ñi tuyaaba am na ñoo xam ne bu dul weeru koor julli fajar noonu la leen jafe woon waaye nag bi weeru koor ñëwee te indaale xëdd ngel tax na ñoom jóg yomb leen léegi dañ caa war a profité na tàmmee ci julli fajar kay dañ caa war a tàkkate seen bopp tàmmee ci julli fajar ndax weeru koor moo leen ci dimbali yeneen weer yi amuloon jug heure boobu di lekk léegi am na jóg njël ngir xëdd ngir waajal bëccëg bi ndax li muy tàng ak ni muy mett léegi am nga occasion boobu kay góorgóorlu tàggat ci sa xol ak sa cër foo xëddati rek doxal ci xaar bu julli door a tëdd tàmm googu moo ko tàmm yàlla mën naa def bu weeru jeexee sax nga tàmmate julli fajar far donte da laa jafe woon waaye occasion yi nga xam ne weeru koor yàlla dogal na ko ci moom jullit ñi rek ko tax jóg sallallahu alayhi wa sallam aw xeeram a gën ci wépp xeet bu suñu borom mas a wàcce ci kaw suuf moo tax accordé na leen privilège yu bari yoo xam ne bu ko jullit ñi xamoon duñ sàggane benn ruxsa benn lu ñëw danañ koy exploité ngir jariñoo ko lépp am njariñ nañ góor-góoru ba bañ a bokk ci ñi nga xam ne weeru koor da leen di xañ seeni tuyaaba weeru koor jullit bi dañu war a profité ndax loo def sallallahu alayhi wa sallam nee noon lu ci waay def ñu ful ko loo defee ñu fulal la ko ful bu yéeme goo xam ne yàlla rek ko man kon nañ ci góorgóorlu gën koo sellal gën ko baaxal te lii nga xam ne mooy teraanga yëpp bëgg ko ganalee te mooy jaamu yàlla nu góorgóorlu ci nawaafil yii nga xam ne moom la ñuy amal ci biir koor gi ginnaaw julli gee ñëpp ko war a teewe di ci góorgóorlu bu baax seen kem kàttan ndax naafila sunna la te yonent bi da ko daan def sallallahu alayhi wa sallam te tuyaaba yu bari mi ngi ci doxañoo ngir ki koy def waaye ñaata nit ngay gis ñi di ko sàggane te moo ne nekkuñu ci lu ko gën a doon farata wala lu ko gën a baax da nga seen koo xam ne dañuy tàmbalee naafile mu war ginnaaw jàkka ja dem seeraani télé mbaa dem ne ci téléphone am di seeraan ci téléphone bi mbaa dem toog ak ay moromam di waxtaan wala dem toog te jigéen ñi wala dem moo xam lu mu mën a doxi waaye àndoon ci naafile ga ba naafile ga jeex mu door dem moo ko ëppoon ci moom tuyaaba fuuf ndax lam cee gañe du ko gañe fa mu jëm jooju tuyaaba nag ab julli gënu koo xañ boppam kon weeru koor ak nii yàlla noonu yàlla gën a dollee tënk ci ndigalam te defal na ci tawfeex ju kawe suñu njort ba mboolem lu ci doxuñu ci tuyaaba dara bañ ñu ci lu waaye def sa bakkanam lu waaye def sa bànneexa waaye gàllankoore kat bu mag bi yàlla téyel nañu muy seytaane lu waaye def rek fi mu ne nii sa bopp la waaye du kenn bu ko giñ kenn iblis moom bu ko kenn tudd ba weer wi jeex wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh